إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santaat yàlla bu baax ci fekkewaat jotaay bi di ñaan yàlla mu nangu ko te bëggal ci sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba te defal nu ci lu kawe njort. di sant bu baax ñu doon jàng xasida di leen sant bu baax ci Pastef bi ak njàngin mu wér wi ñaan yàlla itam mu gën leen ci dëgëral ñoom it te nangu lépp te boole ñu tuyaaba bi ak mbokk taalibe yëpp ak mbokk jullit yëpp. ginnaaw loolu nag ñoo ngi yemoon ci keroog ba weesu waxtaan nañ ci lu aju ci ak taalibe téere bi ñaari xaaj la bu ñu waxtaanee bii ci li aju ci taalibe bi ba ca topp dañuy waxtaan ci ak ci sëñ bi ba weesu nag ci ak taalibe lañu waxtaanoon tey noonu waxtaan lu aju ci sëñ bi. ñoo ngi tolloon ci fi mu wax ne kama kaana allahu qiblatahu alwahida xiinama yamuddu yadahu li sual wa kaana bihi ganiyan wa ilayhi faqiran wa qad radda bi suratin mufhimatin ala alladina kaanu yansaxuunahu birrukuni ila salatin lil istijdaai wal istirzaq qailan qaalu liyarkan li abwaabi salatini taxus jawaisa tugni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra alilmi waddiini wa aydan ganiitu bihi rabban waliyan yaquudu li maraami wa inni shaakirun wa faqirun. foofu kon lañ tolloon keroog mooy Sëriñ Tuuba benn jubluwaay la amoon muy yàlla subhaanahu wa taala. loxoom it kenn rek la ko daa tànnal muy suñu borom tabaaraka wa taala Allah yàlla rek it la doyloo woon te itam am koomam ci suñu borom la nekkoon. maanaam suñu borom moo doon am koomam maanaam li nekk ci loxo yàlla moo gën a wóor fi moom li nekk ci loxo nit ñi. wuute noonu nga xam ne li nekk ci sa loxo nga dem ko ci gaal gi mooy gën a wóor ci yow lañ lay dig te yàlla te ñëwagut si moom la nekkoon ci loxo yàlla moom la gënoon a wóolu moom la gënoon a wóorlu moom la gënoon a wérlu ne am na ko ci li nekk ci loxoy nit ñi. yàlla rek it la daa torox loolu moom la daa aajowoo ak ñàkk tamit ci yàlla rek la ko jëmewoon. loolu li koy firndeel mooy bis bi kilifa yépp daje bëgg koo fal ci wetu Lat Joor te boobu Lat Joor moo nekkoon buuru Kajoor te boobu buur xam ngeen ne am na doole mooy président rek léegi ñu bëgg koo teg ci wetam na fa Mamour Anta Sali nekke woon di ko atteel te bu lu bare bari ci xéewal dana ci dikkal. xam ngeen ne nekk ci wetu président nekk conseiller da ngay am xéewal yu bari ak buntu xéewal yu bare bari yoo xam ne dana dikkal yoo xam ne du bokk ak boo ko nekkul. rawatina nag boobu bu njëkk nga xam ne luwaa amul buur yi luwaa tënk leen woon boobu buur yi fi nekkoon sëriñ si boo gisee ñu daa ànd ak ñoom di maslaa ak ñoom mooy ne buur yi booba dara tënk leen te sëñ bu ënt ak ñoom mën nañoo xëy suba ñëw jàpp la faat la jël sa njaboot def leen jaam te du mujj fenn. jaam yi nga dégg ñu di ko wax ci réew mi ñaan diw mooy jaamam sàngam dañ ko moom ak yooyu yëpp foofu la jóge dañ daa xëy Lat Joor boobu xëy na booba taxagul mu mujj gi sellal na Lat Joor mujj na sellal lool waaye njëlbeen gi buur loon comme yeneen buur yi rek
daana wax ab dëkk ne dëkk sàngam ku ma fanaan ab jaam la waa dëkk bi kër kër yi ñu mën a daw daw ñi mënta daw toog ñu def leen i jaam nangu seen alal def leen i jaam di leen liggéeyloo ak di leen jaay. ci jamono yooyu nag moo tax kilifa yu bari daa tànn di maslaak ñoom ci anam goo xam ne du yàq ci seen biir dara. Maam Mor Anta Sali daana maslaak moom waaye gis nga lu mu doon a dëkk ak moom ci benn dëkk fu mu mas a dëkk rek day wax ñu saggal ko ci wet bi mu nekkee bi Lat Joor nekkee kër Amadou Yàlla xam nga da ko sant dafa ca Maam Mor Anta Sali boobu ma nga pataar ca wet ga bi mu nekkee fii ci Cilmaxa dafa wax di saggal ko fii ci Mbàkke Kajoor nga xam ne toujours du nekk ak moom ci benn dëkk day nekk ca wet ga yor fa daaraam altine yaakaar naa wala am na bis boo xam ne ci ayu bis gi moom daa dem ca buur ba di fa at bi mu fi jógee nag moom Maam Mor Anta Sali Sëriñ Tuubaa booba dañ ko maanaam sëñ Tayba wax nañ ni moo ko wax ca fañ doon denc Maam Mor Anta Sali bañ dénkaane ba noppi ca la ko woo ne ko dañoo bëgg nu ànd ak yow dem ca Lat Joor ñu jaale ko ndax li mu demoon ci moom dénk da ko itam bëgg mu teg la fa mu tegoon sa wajur. sëñ bi ca jataay ba la leen sant ne leen njaal mi moom mën naa ne waaye dem fa di nekk ci wetam moom loolu moom jéggal leen mënta maanaam loolu mënta na def ci ab xasida goo xam ne da caa wax ne xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini mooy dañ ne ma kaay ci buntu buur yi kaay jeng wala boog kaay wut si buur yi nekkal ci wetu buur yi taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini da nga ci amee xéewal yoo xam ne loo bëgg ci àdduna am loolu lañ ma wax foqultu xasbiya rabbi nga ne leen man yàlla doy na ma waktafaytu bihi doyloo naa ko itam walastu raadiya gayra al ilmi wa diini waaw lu dul xam-xam ak diine loolu gërëmuma ko soxlawuma ko yittewuma ko itam li ko daal di gis ngeen foofu kon loolu day firndeel li ñu waxoon léegi ne moom ak ñàkkam ak wutam lépp ci yàlla rek la ko jëmoon. am na feneen foo xam ne dafa wax ne ganitu bihi rabban waliyan yaquudu li marami wa inni shakirun wa faqir. ganitu bihi rabban mooy yàlla laa doyloo muy ab buur moom laa jàppe buur. xam ngeen nit ñi dañoo bari waaye kenn ku nekk sa buuru bopp am na ñoo xam ne alal mooy seen yàlla am na ñoo xam ne seen bànneexi bakkan yi mooy seen yàlla fi ne fuñ luñ mën a ne ak fuñ mën a ne dañ fexe ba tërwil ko ba jëmee ba indiwaat ko seen bànneexi bakkan li yàlla wax afa man ittaxada ilaahahu hawaahu am na ñoo xam ne bànneex mooy seen bakkan waaye am na ñoo xam ne yàlla rek mooy seen borom moom lañ jàpp borom moom la ñuy dàkk moom la ñuy dab moom la ñuy wut ñooñu nag sëñ bi dafa wax ne man ci ñooñu laa bokk kuréel boobu ñi nga xam ne yàlla lañ jàppe buur moom lañu wut xaniitu bihi rabban mooy dama ko doyloo muy ab buur waliyan yaquudu li maraam yi moom it mooy sama kilifa waliyan mooy moom laa jàppe kilifa nga xam ne ci ay ndigalam lay wëy ci ay tereemit lay mooy moo tax it yaquudu li maraam yi lépp li ma soxla dana mi ngi ma koy jox man lépp lu ma bëgg rek mu jox ma ko fasaas xam nga suñu borom noonu lay jëflanteeg suñu borom li ñu bañ mooy nga boole ko lenn waaye bis boo ko doyloo sellal ko maanaam rafoo dara ci jublu gi nga ko jublu loo bëgg mu jox la ko alquranul karim foo ci gis radiyallahu anhum da cee teg waradu maanaam yàlla moom boo fexe ba mu gërëm yow da nga gërëm dana la jox boo xam ni da nga am li mu wax yonente bi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda dana la jox ba nga ne doy mi ngo moo tax sëñ bi ne moom man suñ borom laa féeteel jàppe ko muy yàlla jàppe ko muy sama kilifa moo taxit lu ma soxla mu jox ma ko yàlla xam ngeen ne mu wax ci alxuraan mu waxee ne alladi jaa bi sidq wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna da caa teg ne lahum ma yashaa'una inda rabbihim
maanaam gaay bi nga xam ne dañ koo ragal dëgg-dëgg ñoom lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim mooy lu leen neex rek mu defal leen ko lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim dinaa wax ne mooy li sëñ wax naa kun fayakun la ko yàlla daal mooy ginnaaw moom lahum maa yashaa lu la neex mu fekk la ci kookoy mooy am nga kun fayakun de loolu mooy kun fayakun moo tax dalika jazaa'ul muhsinin maanaam ñi dund ihsaan loolu la yàlla fayal mooy ñi nga xam ne dañoo jox seen bopp bu wér suñu borom te bayiwuñ ci dara yàlla nag soo ko wutee dana la natt xool ba xam li ngay wax ndax dëgg la am déet te ni mosoo gis waaye yàlla di nekk ci xéewal rek ba ak dundam gépp mosoo ko gis fan maanaam gis moo tax yonent bi daa wax ne ñi gën a rëyu cër waxtu dañoo rëy ñooy ëpp natt ñi ca topp ca ñi ca topp moo tax yonent bi gis ngeen moo ëpp natt ñëpp gis nga sëñ Bamba mi itam ginnaaw yonent bi xamee sut ku ko ëpp natt moom ak dundam mës ci am jàmm ci dundam xam ngeen ne maanaam sëñ Mamour Anta Sali moo fi nekkoon mu nekk ci kilifteefam te boobu daara lañ yoroon boobu dund gi mëtu daara lañ ne ko sëñ bi daana jàngale nit ñi fonk nañ ko ni waaye dundi lu métti ci lañ ne ko sëñ Basiir gis nga wax na ci Minanul Baaxil nee na sëñ Tuubaa moo gën a naqari dund maanaam ak ngone ndax moom daa ak ndawam da beru rek bokkut ak gone yi li ñuy def moo tax gone yi contre ko ñoom it di ko sonal di ko coono bu ne ñu daa ko teg mi ngoog bi nga xamee ne màgg na itam bokkut ak mag ñi fuñ jëm mag ñi it contre ko ñoom jàpp ne da wëgg moo tax moom moo gën a metti dund ci lépp gis nga tubaab yi itam tuumaal ko jàpp ne moom day wut nguur wala dara bopp tax ñu jàpp ko yóbbu ci géej gis nga géej gi ba mu fa dee juróom-ñaari at bu ñëwee ci réew mi juróom-benn weer la fa def ñu yóbbu ko Mauritanie ñeenti at la fa def ginnaaw ñu yóbbu ko Thiel juróomi at ginnaaw ñu yóbbu ko Diourbel fukki at ak juróom yoo xam ne résidence surveillée lañ ko def muy ñu kon mu génn dëkk sëñ bi li jafe li xoromu ci mbiram mooy moom fa su yéenee ñaan tubaab yi maanaam ñu autorisé ko mu dem Touba te bëgg naa dem Touba waxtu ni moo tax am na bis boo xam ne wax ne ni génn na ba Xuru Mbàkke ñu dëpp si ko ay alkaati lañu dëpp bi fi sëñ Mamour Anta Mamour Jaara jógee ñu bokk lépp ñoom ñaar wax na ni bëgg naa dem ci denc bi waaye muy ñu ci Mbàkke masalan dundam gépp ab coono lañ loolu maanaam waaye yàlla bala mu laa tànn jox la mbir ay mbiram faw mu teg leen ma loolu lépp day dugg ci nattu suñu borom tabaaraka wa taala mu teg ci nag wa inni shaakirun wa faqir maanaam ab santkat la Sëñ Tuubaa ab santkat la fi ne coono yi ñuy wax yëpp boo seetloo moom jëppewu ko ay coono xéewal la ko jàpp goo xam ne da ci daa sant yàlla moom sant yoon wi itam yoonu sant la ko def nga xam ne murid yi mu njëkk a yar nga xam ne moom jébbi ñu benn yoon aw yoonam ay santkat lañ nekkoon lu leen mën a dal dañ ciy gis xéewal waaye duñ ci gis ak coono duñ ci gis lor wetu xéewal ga la ñuy gis xam ngeen ne suñu borom tabaaraka wa taala lépp lu am rek moo la ko teg lépp loo gis rek xam ne moo ko jëf moom suñu borom te lépp it xéewal la yaarul xam ne ni xéewal maanaam fi xéewal gi wet gi ci xéewal gi nekk mu wax ci alxuraan wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan gis nañ lépp xéewal daa am xéewal yu inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu